Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Gannaaw buñu muslo ci shaytané sant suñu borom tabarak wa taala julli ci Muhammad alayhi salatu wa salam jelaat suñu jëm ak suñu roh lepp jëbala Cheikhul Khadim. Ñi ngi doli wat nak di sante Serigne Modou mi nga xamne mo nu bolé ci Serigne Touba nam ko daan waxé né képp ku la bolé ci Serigne Touba rek mëno ko fay ci kaddu suñu kilifa Serigne Abdul Khadir mi tok ak njabotu Cheikh Ahmed Mustafa Fadilu gep ñi ngi wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi nuyo di yëkëti ay kaddu yu gëna tedd te gëna rafet jëmele ko ci sunu wajur di sunu serigne du sunu lepp di serigne sidi al mukhtar mi nga xamne mo fi nekkal serigne touba yalla na fi yagul lol te wer te liggey yi nga xamne sumbal nako serigne touba jëmele ko ci l'islam yalla na yalla eggale yep bam sumbu yenen beggale ko ak njabotu serigne touba gep nak ak nak sunu kilifa ak bop di kilifa gi nga xamne kep ko xamne cheikh mamadou fadal nga yakar moy serigne tay di sa wasila di serigne abo al baraka momitam yalla na fi yag lol te liggey yi nga xamne sumbu nako ci serigne fallu yalla na ci am ay ndam yu kawé lol te and ko talib yep nak mbok yi yakar na ne fiñu tolu tay ak ëtt biñu tok sédé don ëlëk sun digënté ak cheikh mamadou fadal niñu ko waxé won te woté ba rek taxaway ba nga xamne taxaway nako serigne fallu ñun de buñ de ay gor taxaway bobu dong lañu wara taxaw ndax wonnu ñu aw yoon te yoon wowe fasiyu ñu ko wacc ben yoon kaddu yi nga xamne nak jibna te naqari murid yep ak soppe yep ak julit ñep ba mu amé rek ci sasé la am ay talibé ak ay soppe ak ay xarit yo xamne kenn ku nek amna ci sa bop noko bëgguna faje ba lolé tay ji mo war loon jotaay bi tay ñu woté ko waxna nak bo jité njabot bu lu melni amé war nga léna wo ñu ñew tok kenn ku nek ñu wax nga dégg wayé nak yoon wi ñu nek du yoon Serigne Touba dafa am kiliftef go xamné mom lañu xam ba yoon wi soso ba tay lool motax bi xexo bi amé Serigne Djili man mi la yoni ci Serigne Sidi Al Mukhtar ba ñu démé ñu wax ko ko Serigne bi metti lu ko lool wayé nak dama bëgg bo démé nga ni Serigne bi su mbolo mi ñewé ba téw nga ni len Serigne bi na ngeen dal ngen xamne serigne modou lepp lu ko way wax rek man la ko wax kon nak bu ngeen deme ngen wax ko ne ko lepp lu ci war dana ko def dana ko fajj bam mat seuk lolou bam amé nak serigne bi lam waxon def nako namako waxe won ndax ka nga xamne mom la waxon kaddu yow wonako wax ko ne ko bo demé na nga tuup te djeglu ñun nak dañu amul durut kilifa ndax wax ji bim amé kenn ku nek nima ko waxe am nga num la nakare ak noko bëgguna faje waye nak bu kiliftef xasse am ndigal dal di jib amatuñ ben luñu wara def luddut li señ bi wax ñu def ko gannaaw nak ka nga xamanteni bi jëf na jëf ja waye taxaw na jëglu jëglu nañ ko ci xol bu sedd guyu ci ndigal niñu ko señ bi wax won ndax wala fi dañu wax ne kep ko am kuddu do lak te buñu fatte ne amna bis bu amone ci l'islam muy khazwatu uhud bama amé amna jambar l'islam hamza ba nga xamanteni bi fat nañ ko ay akon dafa wacc wa in aaqabtum faaqibu bimisli ma uqibtum bih wala in sabartum lahu wa khairun lisabirin kon nak ko xamanteni bi fi tay bam koy sant ken xamuton nam melon so do wonna tuba lol waye jambar ma tax bam koy sant ñata at la am fan wel at juroom ñaar dong la am te ñun ñi yakana ñu ci upp ñun amnañ lu upp lol te ak guñ ci goga jambar lol nak ci la weyon bamuy sant ci dekk ba samuel ak namu mel bam koy sant fan way at ak juroom ñett dong la am touba ali ken waxali wuko jambar jojé nak lam fi defon du fi du mukk badni tukki niko seigne aladji niko seigne aladji ndjay mu waxé liggé na ci l'islam liggé ci réew mi sekk ko ak doom adam yi lo xamné kep ko la rek ñep la laal kon nak li bimu amé ñun suñu xol liko sédal moy ñi nga xam ñom lañ ko xeexal mu jabatu serigne touba jepp kenn ku nek ci ñom dafa def mbir mi muy mbiram mu nakarlu ko am lu ci nar waye nak ba ndigal joge ci lool lepp fanko kon nak serigne bi neena li nañ xamne jaxna tak ba nga xamanteni bi ndigal jibna
ki nga xamni def nako djegluna djegal nañ ko waye nak ñuy ñaan nak bu mu amati ci mom bu amati ci jonne bu amati ci sun kilifte fi sun kilife yi ndax ñom lañu am jaram nañu sunu bakkan yi kenn ku nek la nga nek ci sa bop bu la ci baye yow neel siwte lola waye nak ñun sun passeport yi ñu am nak nañu ko bayel nak Serigne Touba lañu am njabotuk Serigne Touba gi lañu am talibi yi Serigne Touba lañu am te ñun ñi ci talibi Serigne Touba lañu bok lool nak ñuko ñepp xam kon Serigne bi neena mi ngi sante ñepp nak njabotu Serigne Touba yep keri yep kenn ku nek wote ngi fi sa njabot wote fi nakarlu ko xam le ne li am kat yow def nga ko sa mbirum bop ñun nak lool rek set na suñu xol doynañu seuk ñu xam ni rek Serigne Modou mi fi nekkon mo fi nek ba legi dara ñugu fi ñi ngi leen sante bu baax te di leen gëreum té bis bi nga xamné ci lañ dem nak muy kasu rajab ñu ñaan yalla li nga xamné fassiyene ko ci ñu am ko ñu am ci ndam ndax bu kenn fatte nak né ndamal Serigne Modou nak ñu leen sante bax ti di leen gërem assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amin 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 barkab